incha allah. dëgg la. mooy lu yëngu lu ko yëngal ëpp doole fii ñu taxaw xam nañ ni wax nañ ko léegi mooy dëkk la boo xam ne 1960 lañ ko sosoon man mii di wax ak yéen en tant que maire fii laa juddoo kon keneen ku ñëw ni day nangu kër yi am na façon bu mu jaar boo xam ne ci ay këyit la wala suuf beneen bët am ko li ñuy wax nag mooy ñu koy ñaan kilifa gu mag gi di le président de la république Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre ñoom rek lañ ci yaakaar ginnaaw yàlla dafa un décret boo xam ni ñoom mën nañu fexe ba génne ko suñu loxo dollawaat ñu ko am titre foncier on a 150 parcelles yoo xam ne nangu nañ ko les parcelles yi ci ëpp ñu ko jaay 20 millions ça c'est un coût de 3 milliards bari na ci état bari na ci ñun waa bari na ci état ñu ñaan le président de la république bu jàpp ci avec le premier ministre dimbali la communauté waan jeg saw bi ñëpp am seen titre foncier ñu am jàmm gis ngeen tey def nañ marche pacifique ak yar ak teggin xeexuñu sànniwuñu xeer xuloowuñu ndax ko am réew moo xam ne borom réew ma dafa bëgg a jubal jubanti am naa yaakaar ku ko am da nga am espoir te am nañ ci ñoom yaakaar wóolu nañ leen ay ndaw lañu te xam nañ suuf ci leen dund ñu ngi sant ñëpp sant assistance bi monsieur le maire Amadou Yoro Sy ñu ngi koy sant di sant su papa Moussa Camara les chefs de quartier ñëpp teew nañu la jeunesse jigéen ñi groupement des femmes marché yëpp tëj nañu seen marché kalandoo yi tëju nañu l'arrêt 78 tëj nañu pour lan pour ñu am jàmm am salaam ñu ngi nuyu imaam yi di nuyu ñëpp merci beaucoup salaamaaleykum. waaw ñu jox monsieur le maire Aliou Badara. asalaamaaleykum donc ñu ngi nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp di nuyu waa Tivaouane Diacksao di nuyu waa Bloc 16 donc tey ñu ñëw fii muy bis boo xam ne bisu naqar la parce que bis la boo xam ne waajur yi ñuy jur ñun suñuy mag suñuy kilifa ñëpp lañ fekk ci mbedd si ànd ak ñun di naqarlu loo xamee ne bi nii jàpp nañ ni mooy kër yi ñuy nangu ñun fi lañ juddoo fi lañ yaroo ñun moom yaakaar naa ne bi ñuy sañ ci dëkk bi muy am problème justice boobu juddooguñu donc justice fi lañ ko fekk yàlla def ñu juddu ba màgg bañ dénk ñu fi ay responsabilité te jàpp nañ ni xeex bi doon xeex yëpp mooy bés ñu mën a egsi au pouvoir mën a teg actes yi nga xam ne dina tax askan bi nga xam ne chaque jour ñu toj ay kër génne leen ci mbedd mi ñuy taxawaalu chaque jour ñu menacé ay borom kër nga xam ne tey xelu kenn dalul am ñoo xamee ne bi nii amuñu benn yaakaar bu dul ci kër boo xamee ne bi nii biñ juddoo suñ leen waxoon ni kër gi am na problème sax duñ ko gëm xale yi sax xamuñu woon loolu donc ñu ñëw ba jamono ji nga xamee ne bi nii mun naa wax ni jubal jubante la ñuy dox ay prédateurs fonciers am audace dem dugg ci ay principe ak ay procédures indi ay këyit jox ñu kër yi borom kër yu bëri taxaw fii tey ñi nga këyit yoo xam ne dañ leen a sommé ne leen fan yii ñëw di ngeen fi jógee loolu nag yaakaar naa ni yeneen jamono la mën a nekk mais nekkatul jamono yi foo dugg pour génnee borom kër yoo xamee ne bi nii
dund nañ fa ay juróom fukki at juróom-benn fukki at loolu jàpp naa ni da ngay jaay sa bakkan te loolu yaakaar naa ne gënul jàmm dëgg moo jàmm donc ñuy woo le président Bassirou Diomaye Faye di ko wax moom la ñu am ci moom yaakaar ñun xeet bi ñi ñu àndal nii njaboot gi nga xam ne ñoom lañu wax leen projet bi ñu am ba tax ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun jàpp ci liggéey bi moo tax ñuy delluwaat ñun tamit di ko delluwaat suñu kàddu di ko ñaan mu mun a jël pour surseoir bépp procédure boo xam ne am na mu surseoir ko en premier lieu deuxième bi mu xool tous les principes bi nga xam ne yoon may na ko pour mu delloo njaboot yi nga xam ne amuñu dara niveau de vie bi kenn xamul nu mu toll niveau de revenu yi ci dafa faible ñu jàppale nit ñi pour ñu def seen kër yooyu parce que ñoom kat kër yi lañ am yaakaar de kër yi rek la ñu yaakaar te kër yi tamit ñun ñu yaakaar ñun tamit ci kër yi lañ dëkk kër yëpp ci bokk y compris suñu kër man mii nekk maire donc jàpp naa ni loolu kenn mënu ko seetaan kenn mënu ko expliquer dañu war a xam ne nag ñoom ñi jël ay suuf di ci def ay mbuxur jàmm gën du laqatukaay boo xam ne mën nga fee dugg def fi loo xam ne kenn du ko yëpp ba pare rëcc loolu mënut a nekk ba ñu di wax ak agent présidence la comme mën naa jàpp ni war nañ mën a xam ni lépp luñ fi wax dina yegg fu mu jëm donc président ci turu waa jàmm gën ci Kamba waa Tivaouane Diacksao waa bloc 16 yëpp ñu ngi lay tàllalaal loxo di la ñaan procédure boo xalaat boo mën a jël pour génnee askan bi ak famille yi nekk ci fitna jamono ji ñu toll nii xale yi génn ci mbedd mi ñëpp jaaxle ñii di fanaanee garder ay kër ba fajar ñii di préféré di menacer di utiliser lépp lu ñu am muy arme muy ay procédure muy force de l'ordre yi contre les populations ñu arrêté loolu ñu ñëwaat ci jàmm parce que réew ci jàmm lañ koy tabax te am nañ yaakaar ni muy président Ousmane Sonko ak gouvernement am muy président Bassirou Diomaye seen xol yi ñu am ci yërmande ci yeneen population yi ci xeex bi nga xam ne président defoon na ko ndengaleer laata muy egg sax di nekk président de la République kon xam naa ni foofu la taxaw donc information bi nii lañ ko mënoon indee jot na ko incha allah yeneen documents yëpp ñu ngi ci procédure yi ñi ngi déposé nañ ko ci bërëb yi nga xam ne war nañ ko fa def donc muy ministère bi nga xam ne aussi moo yor wàllu urbanisme ñu jël seen responsabilité ce soir à tout ñu ngi nekkaat ci jàmm su ko defee ñu tabax réew mi yóbbu ko fañ jëm incha allah ñu ngi leen ñaanal di leen gërëm wasalaam. xoolal caméra Tout d'abord, je tenais à féliciter la population de Diamaguène et de Tivaouane Diacksao par rapport à ces marches pacifiques. On a le droit de dire ce qui ne va pas. On n'a pas le droit de payer l'ordre public. Heureusement, c'est une marche autorisée. Je tenais à les féliciter. C'est un problème qui date de longtemps, qu'on a hérité de nos parents. Aujourd'hui, en tant qu'honorable député, ce que je peux vous dire, mon rôle, ça fait partie de mes rôles, c'est de faire des plaidoyers. J'ai fait des questions écrites. Avant-hier, j'ai rencontré le président de l'Assemblée nationale. Je l'ai mis au fond du problème. En tout cas, Inch'Allah, si tout va bien, le président, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, avec son premier ministre, on va régler ce problème. C'est tout ce que je peux dire, parce que je ne peux pas être ici parler comme les autres. Mon rôle, c'est de manquer à la situation et de faire des plaidoyers. Inch'Allah, on fera de notre mieux. J'ai rencontré aussi les autorités, le préfet, le sous-préfet, on a parlé, on est en train de faire. Ce que j'ai l'habitude de dire, c'est pas facile de régler un problème qui date de longtemps. Mais Inch'Allah, soyons patients à la population. Quand vous dites patience, la patience paye tout. C'est pas la peine de barrer la route nationale, c'est pas la peine de faire des menaces, mais en tout cas, avec ce gouvernement de Djoubanti, on va tout mettre en ordre. N'oubliez pas qu'on a été un pays très difficile et ça fait partie de ces problèmes. Inch'Allah, on va ça. Tu réclames aussi un cimetière. Est-ce que vous pouvez dire par rapport à cette demande sociale? Pour le moment, j'ai fait pas mal de questions et que ça fait partie aussi de ces questions écrites, mais on ne peut pas tout mettre pour le moment. On doit faire focus sur ce problème. Inch'Allah, la prochaine fois, si on aura l'occasion de nous rencontrer, on va parler aussi de ce problème. Sama teewaay tey en tant qu'honorable député nekk ci ndawu askan bi tudd Safetou Malick Mbaye tuddoo fii màggee fii problème bi nag li ma ci wax rek mooy damay remercier d'abord le collectif ak ñëpp ñu ci bokk ci sens de responsabilité bi ñu am. Constitution moo ñu ko may ku nekk loola métti war nga kaa wax war nga kaa def mais pas ay menaces damay tëj non quand on veut régler un problème di wax ak kilifa parce que ñu waxal kilifa la c'est le garde des Sceaux son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre
ñu wax ko ci ak kii si dal ak déglu te moom lañu def te loolu laa fi gis tey te incha allahu rabbi dugal naa question écrite dugal naa question adressée au gouvernement man loolu laa mën def ay plaidoyer li ci des bàyyi ko ci loxo son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëgg la nag métti na loolu mais loo xam ne dafa date de longtemps rek la ko du benn fande parce que nit ki tamit sooy waxal moom ñu dëgg lañ xam si jubal ci bi dañuy waxante tamit dëgg su ma ñëwee taxaw fii ne suba fekk nekkul sama loxo mais incha allah du ñu nelaw suñu itte la suñu lépp la du ñu nelawati du ñu defati dara tant que problème bi incha allah rek fi la ngelaw mi ngi dugg suñu bakkan ndax moom la ñu fi tegee loolu la ñu population bi jox motivation incha allah je parle au nom de tous les honorables députés de 65 parce que ñun ñëpp yëg nañ ko mais en particulier des 6 honorables qui sont au niveau département de Pikine n'oublions pas qu'on est 6 incha allah on va s'atteler régler problème bi te kenn mënu ko régler dama koy wax suñu kilifa moo ko mën a régler mais son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye te yëg na ko son premier kilifa mooy El Malick wax naa ko barki démb am nañ kii audience ma expliqué ko lépp teg na ma si yoon mais nee na nañ ko def ci dal ak teg mais pas ay menaces jërë ngeen jëf. merci beaucoup. collectif pour le développement de Diamaguène. waaw suñu taxawaay lenn la rek may lancer appel population Diamaguène suñu maam yi li ñu waroon def nañ ko ñoo nañ fekk àll jënd ko lotissé ko tabaxal ñu dispensaire tabaxal ñu juma dagal ñu place publique dagal ñu lépp ñu dem ba benn moment ñu bëgg leen jaay doole ñoom ñuy xeex di xeex ba yàlla def ñu jiitu ñu yàlla leen yàlla yërëm xaaral leen àjjana suñu papa yi nekk suñu ginnaaw yaakaar naa ne ñoom ñoo unité combat bi nekk ci booba léegi di ci daw man ne nag il est temps que la jeunesse de Diamaguène ñu adhéré ci combat bi ndax olof Njaay dana balaa nga ne naan ne fa ñun mayeetuñu kenn di ñëw Diamaguène waxuñu la sax nangu kër mais nga fi yónni huissier sax muy joxe assignation nangoo tuuti tey nag jeunesse bi dañoo décidé woon wàcc fa ci tali bi mais bi ñu waxtaanee suñuy kilifa ne comme nguur gu bees la amaguñu temps kon nañu def marche pacifique jëbbal leen mémorandum bi di xaar ñu indi une solution définitive pour problème mu Diamaguène suñ ko indiwul nag maa ngi lancé appel. gouvernement bi dañuy dem vitesse supérieure te bu boobaa vitesse supérieure bu ñu ko defee xam nañ ko mooy li ma wax encore une fois dootuñu nangooti benn huissier sax dafa ñëw di indi assignation loolu moom c'est terminé actuellement nii kenn dootu fi indeeti naan huissier de justice pour expliquer benn maison loolu dootuñu ko nangooti ñuy ñaan le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye Diamaguène depuis 60 ans ñoo ngi souffrir di sonn ñu lay ñaan lii nga dimbali ñu utal ñu suñuy titre foncier pour Diamaguène bu ñu tëddee mën a nelaw population Diamaguène sonn nañ tàyyi nañu mais encore une fois la jeunesse nañu mobiliser wu lii suñu combat la ànd koog suñu papa yi ànd koog autorités yi ba li ñu bëgg tey jii ci vendredi bii nga xam ne talaatay ndeer dafa amoon mais lii tey àjjumay Diamaguène laa ko tuddee man dimbali ñu dimbali suñuy titre foncier waaw loolu yaakaar naa ne ku ci mel ni kilifa yi nekk suñu ginnaaw ñoo ngi ciy dox lu wàllu cimetière yi mais li ñu ñor l'instant suñu kër yi nga xam ne actuellement nii 100 et quelques maisons jox nañ leen assignation kenn du ko jël suñu bakkan lañ ciy teg bu jëree dee dañuy dee ndax man ñu baax ñi fiy dëgg yëpp nooteel moo taxoon ñu génn réew mi te ñun kenn du ñu noot ci li nga xam ne moom la ñu am mais encore une fois ñoo ngi ñaan le président de la république problème bii problème mu Diamaguène nguur yëpp jaar nañ fi li jënduwuñ ko mais am nañ yaakaar ci ñoom ndax ñun jeunesse bi ñoo leen fal monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye dimbalil askanu Diamaguène jox leen seen titre foncier monsieur le premier ministre Ousmane Sonko dimbalil population Diamaguène jox leen seen titre foncier sonn nañ